ca yàlla ndeysaan Bintu bis boobu jaaxle na rëccu na waaye tam sant na ndax mbir mi am na fu mu yem mënoon na ëpp ay loxo ndax mer bi ko Rama merloo yóbbu woon na ko foo xam ne mënoon na ko rey ba pare di ko rëccu dafa am ci doomu aadama yi ñoo xam ne gaaw ñoo mer waaye tam seen mer baaxul te Bintu mii ci ñooñu la bokk. Rama Bintu gaañ na ko ci loxo ci mbagg bi naam Bintu dafa jëloon intention rey ko waaye Rama bi mu yuuxoo tiit déplacé wu di yëkkati ay loxoom pour baare si la paaka bi taseeg mbaggam daldi koy jam bu xaw a sori noonu tam xelli na deret ju bari perte na ci deret ju baree bari génn wetu géréem lépp deret la ak kore yi foofu mu taxaw. Faatu tam tiit na loolu ndax xam na ne lii musiba la te kon histoire yi fi xew yépp kenn mënatu koo nëbb ndax góom bii Rama am mënu fee wér laataay Mor di ñëw moom Faatu nag def na lum man taxawu Rama gaaw njëkkante wut morso takkal ko loxo bi ngir deret ji tam teel a arrêté. Ami mi nga xam ne mooy yaayi Mor di yaayi Bintu di goro ki nga xam ne mooy Faatu ak Rama bi mu gisee deret ji dafa tiit foofu moom Ami lu mu waxul Bintu lu nekk daf koo fàtte xas na ko wax yu ñaaw yoo xam ne dem na ba mel ne jurutu ko ndax protéger gi mu doon protéger ki nga xam ne mooy Rama naka noonu tam Faatu jéem na koo expliquer ngir mu comprendre waaye noonu tam mu boole Faatu ci xuloo bi yàq ko lu mel ne xeme lu nekk mu wax ko Faatu ndeysaan waaye Faatu daldi muñ daldi nangoo tegoo mettit bi noonu tam jaaxle na ci gorom boobu di Ami ndax nii muy waxeek moom musta waxeek moom ci anam yu mel nii jikko yi mu yor tam ak xadar gi mu am ci bis boobu gis na ne Ami ba mu sëysee ci kër gi moom Faatu ba tey mësta gis Ami am ko waaye loolu lépp tam mu rafet njortu jàpp ne dafa mer rekk xëy na lii xew moo ko neexul waaye Ami seetaanul ki nga xam ne mooy Rama benn yoon. Faatu bi mu gisee Ami di sonal boppam di fomp loxo Rama bi ak di ko jéem a bànd foofu Faatu sax mu ngi koy wax ne bàyyil ma taxawu ko waaye foofu mel ne coow dafa gën a juddu lu nekk Ami wax ko ne ko li ma metti mooy sama doom ji nga commencé yàq am wujju war a wujjeeg moom wóoluwoo sa bopp di wut ko la sotle doomu jàmbur ji ngeen jàpp ko ci waañ bi sot ko dóor ko ba nar koo gaañ man Kiné di yaayam jiwuma li teraanga rek la ma ji ana su ñëwee lan laa koy wax ana su yégee lii lan laa war a teg ci loxoom foofu mu mere ki nga xam ne mooy Faatu lool waaye Faatu tam jaaxle loolu nag noonu Faatu daldi yéeg ca kaw dugg ci néegam daldi tëdd ay bëtam taa foofu xelam jaxasoo boppam jaxasoo ci situation kër gi ni muy doxee jamono ji foofu mu ngi xalaat ana lan moo xew ci kër gi waa sama yaay moom ana lan moo tax muy wax ak man ci anam yi ndeysaan jamono jooju benn yaay la def yaay ndax moom la dese muy Ami mi nga xam ne mooy yaayi Mor foofu ay ronkoñam tuuru na ndax xalaat na yaayam su doon mu ngi dund dina ko mën a woo mu xelal ko mu waxtaan ak moom ci lii ndax boppam tëju na jamono ji waaye jamono ji amul ku mu waxtaanal bëggul Mor yëg situation yi te Ami mi nga xam ne moom la def yaay jamono ji moo koy attaqué teg ko pression bu metti boobu kon fu mu toll nii Sàmba rekk la fi dese te moo ngi xalaat ne bu woowee Sàmba ak Mor benn lañ Sàmba dina wax Mor la xew foofu Faatu jaaxle na noonu mu tëddee ba ay ronkoñam di tuuru Faatu jug dox ba ci buntu néegam caabi ko noonu mu daldi toog ci kaw lalam jooy ay jooy metti lépp lu ko naqari woon ci bis yooyu jooy na ko waaye tam boole kook di xalaat yaayam
ak di xalaat gorom bu baax boobu te bëggoon ko loolu muy Góora mi nga xam ne mooy papay Mor ndax xam na ne moom Faatu jamono ji Rama suñ ko bàyyee ci li mu bëgg tas kër gi la bëgg te xam na ne Góora moom su fi nekkoon Rama mii du fi masa sëy si Faatu bis boobu dafa jooy ba sonn dafa jooy ba deseetul ay rongoñ Bintu tam tëdd na ci néegam temps boobu jooy ba sonn ba mujj gi mu jóg dugg ci salle de bain bi ndox mi di sotti ci kawam mu boole kooki xalaat ak di jooy ndax xam na ne li ko Rama doon puus di ko ci woo wuy si na ko ci te yeneen ak yeneen mënoon na cee xew waaye tam lii rekk dafa doy sëkk pour Mor indil ko problème moom xam na ne def na erreur dëgg ndax lii Rama fu mu ci dem mooy am ndam ci kawam ndax dafa jëloon intention rey ko mu boole ko tiit loolu ndax xam na capable Rama am itam moo ngi woon ci Rama di ko taxawu defaral ko loxo bi bànd ko defal ko ci alcool ak yépp noonu mu daal di génn moom Ami dem ci néegam bàyyi Rama tëdd ci néegam ca yàlla nañu yàlla musal ci bon musal ñu ci am soxna su bon Rama mii doy na waar loolu yaayam jooju di Ami bi mu génnee ba Rama leer ko naññ ne Ami moom dugg na ca néegam foofu Rama dafa jug delloo bunt bi caabi néegam mel ne koo xam ne daf loon xëccoo dara ba gañe ko Rama moo raw ñiy wuti dara ci concours yi gañe ko di sibile Rama dafa fecc ci néeg bi ba xolam sedd sibile kontaan loolu mel na ne mbir moomu dem na ba mel ne sax lu ko gëmul dem na ba mel ne lu gëmul woon ne dina ci am ndam foofu mu daldi wax ne Bintu day wuyulu waaye dina xam ne bandi baa ngi nii dina xam ne wuyu dëgg bandi mooy baayam tey rekk ma tas kër gi cay foofu Rama daldi tas bopp bi létt yi mu jaxase ko ba mu jaxasoo loolu waaye Rama mel na ni pour mu tas kër gi mottali ay pexem jaral na ko lu ne jaral na ko risque yu ne Rama li mu njëkk a def ci bis boobu ginnaaw bi mu tasee bopp bi dafa ibbi bataam génnee parfum daldi parfum kanam gi ba parfum yi dugg ci bët bi mu sonn loolu nag foofu mu daldi jël benn diw bu muy utiliser daan ko diw ci yaramam bu bari mant lool daldi koy diw ci ay bëtam bët bi ndox mi di génn taw arrêté nekkul ay ronxooñ ndax loo xamante ne moom moo ko forcé la pour génne ko foofu mu daldi jaxase kanamam ba kanam gi furaase ndeysaanu loolu sax ku ko gis danga koy yërëm ndax ni mu def kanam gi noonu tam mu daldi jël téléphone am daldi dugg ci WhatsApp am toog ci kaw lalam jaxase dorobam ba mu jaxasoo daldi woo Mor appel vidéo Mor bi mu gisee appel bi daldi tëb mel ne ku tiit moom bu gisee appelu Rama day mel ne ku tàqalikook sagom ndax jamono jooju Rama rekk lay topp moo ngi jëlee téléphone bi ak mbégte pour wuyu soxnaam soosu nga xam ne jamono ji xolom bi yépp moom la ko jox waaye bi mu décroché jàkkaarloo ak Rama moom Mor dafa tiit loolu jaaxle loolu ndax moo ngi gis Rama di jooy kanam gi jaxasoo naam gisagul loxo bi waaye Rama mu ngi jooy kanam gi ndeysaanu loolu foofu Mor daldi jaaxle tiit loolu bi mu gisee Rama ci étape boobu noonu mu ngi naan ko lan moo xew ana sa yaay ana sa papa looy jooy di parax-paraxi ndax jooy yi Rama di jooy nekk na ay jooy yu ko metti foofu Rama daldi dëngal téléphone bi génnee loxo bi bandage bi ak deret ji ci taq Mor bi mu ko gisee mel ne àddunaam bi yépp dafa tukki foofu Mor dafa yuuxu daan na ko Rama yow lii lan la mel ne ku tàqalikook sagom kan moo la def jëf ju bon ji di yuuxu di tëb di dal xam ngeen Mor ak i jikkoom waaye Rama tontuwu ko benn yoon day jooy rekk ndeysaan di jooy di yërëmtalu di jooy ay jooy yu metti yoo xam ne day mel ne kuy woote wallu dafa jooy ba bàyyi téléphone bi mu wadd foofu Mor woo na ko ay woo yu bari di wax ak moom
waaye déggul kenn tontu ko ay jooy rekk lay dégg. foofu Mor daal di coupé wax Samba ne ko mënatumaa toog tournage bi mënatuma koo àggale sama kër a ngi tas te xaw ma lan moo fa xew. Rama laa woo léegi mu wan ma loxoom bi ñu bànd ko mu taq ripp ak deret yére itam mu ngi taq ripp ak deret xaw ma lan moo xew sama kër te mu ngi jooy ay jooy yu metti. loolu jommaloon na Samba tam ne ko looy wax nii lan moo xew sa kër ana Fatou dalaa woo mu ne ko Fatou woowuma Rama laa la wax Rama moo ma woo te mu ngi ci état bu doy waar tournage bi nag mënuma koo àggale. foofu Samba daan ne ko loolu koy du xew sa kër ngay dem di ma fi bàyyi. Samba daal di batale programme bi maanaam jël programme bi teg ko ci ki nga xam ne moo topp ci moom pour mu seere programme bi. rôle bi Mor waroon a séy ci bis boobu séquence bi mu waroon def dañ koo aj pour dem lijjanti ji problème yooyu ñëwaat. Samba noonu la àndee ki nga xam ne mooy Mor bàyyi fa otoom yéeg ci oto Mor naam fi ñu jugee sori na waaye ay waxtu yu néew Mor agsi na ci këram ndax pression bu mat sëkk la doon dawe. bi mu ñëwee tam daal di dugg ci këram waaxu ay waaxu yu dëgër dugg ci nekk ki nga xam ne mooy Rama. Samba tam topp ci ginnaawam Mor bi mu duggee Rama seen ko rek dafa yuuxu daw song ko di jooy ay jooy yu metti moom Rama Njaay mii jooy saytaaneem yi amoon na effet jooyam yi muy jooy amoon na bruit bu rëy ca kër ga. Bintu ca néegam la toog di ko dégg moom tam mu ngi dégg Mor di wax naan ko lan moo xew lan lañ la def ci kër gi kan moo fi ñëwoon di ko laaj yenn façon laaj yu nekk yoo xam ne laaju ko jaxasoo la. foofu Bintu tiitoon na loolu waaye ñemewut a génn. Ami mi nga xam ne moo yaayi Mor bi mu déggee Mor di wax dégg tam jooy Rama di jooy moom moo génn daal di ñëw ca néeg ki nga xam ne mooy Rama fekk fa Mor ak Samba ñuy taxaw Rama di ko laaj lu muy jooy waaye Rama di jooy ay jooy yu metti nangu ta wax. Ami bi mu ñëwee daal ne ko ku jig njaag yow mi yaay njaag Mor kër gu amul benn góor yow nga nekk kilifa kër gi war ngaa wut beneen liggéey boo xam ne dina wuteeg loolu sa liggéey bi ndax sa liggéey bi kat jëmul kër. foofu Mor daal di jug daan na ko yaay ci lan looy wax nii sama liggéey bi su ma ko bàyyee ana la ñuy dundee mu ne ko jëmul kër ndax sa soxna si di Rama kon sooy demati nga ànd ak moom. foofu Mor daan ne ko yaay est-ce que mënoo maa wax li xew benn yoon ma xam ko. noonu Ami daan ne ko xanaa sa jabar ju bon jee ca kaw Fatou mee njëkkati nëbbu nañu ay jikkoom waaye ay jikkoom baaxul njëkkee moo gën a bon jikkoo ci jigéen ñi lépp luñ laan ko waxal ma koy weddi gëm naa ko tey. foofu Mor daal di yuuxu turu Fatou daal di koy woo fil yaayam génn néeg bi Samba tam daal di daw topp ci ginnaawam. Samba mu ngi téye di wax mu dal ndax bëggul mu teg Fatou lu metti ndax Samba dafa am cofeel gu rëy rëy ci Fatou ak yërmande gu rëy ndax jamono yooyu la ñàkk waajuram. Fatou fi mu toog ci néegam doon jooy ba nelaw fa mu ngi dégg yuuxu Mor yi yuuxu yooyu sax moo ko yee. Fatou bi mu déggee yuuxu Mor yi dafa tiit jàppandu na ci lal bi ñaari yoon pour jàppandu jug daanu ngir ay tànkam dafa damm ngir tiitaange. foofu Mor daal di fëgg porte néegam mel ne ku koy dajji fëgg ko ñaari fëgg yu foor jaar ci turam woo ko wooyin bu foor. Fatou bi mu tijjee porte bi Mor daf ko attaqué sëkkatal ko xëpp ko coow lu bari ne ko nag yow danga maa bëgg a teg gàcce doomu jàmbur ji danga ko bëgg a rey mu deewee ci sama kër gi ci samay loxo yow Fatou lan nga ma bëggal Fatou ana say jikko yu ma xamoon sama yaay wax na ma li xew si kër gi yépp sama ginnaaw yow dangaa bëggoon a rey doomu jàmbur ji. foofu mu ngi yuuxu Fatou mu ngi koy tontu waaye dafa dër ndax état bi Mor di waxeek moom naam mas nañoo am ay problème waaye état bi Mor mësu koo waxeek moom yuuxu yi Mor di ko yuuxu mësta am yuuxu yu mel nii yu ko Mor masa yuuxu. foofu sax Samba mer na waaye moo ngi dalal ki nga xam ne mooy Mor. foofu tam Mor daal di xamal Samba ne ko yow sa yoon nekku ci génnal kër gi nga dem lijjanti say problème diggante jëkkër ak jabar sa yoon nekku ci wax naa la ko te bul ma téewaat te bul ma ñaanaat benn njëkk. foofu Mor sëkkatal Fatou jaxasoo tiit loolu Mor ne ko
wax ma dëgg te nga xool ma ciy bët te bul ma fen xam naa sooy fen xam naa sooy wax dëgg Rama mii état bi mu nekk ak jafe-jafeem yii yaa ko teg yow la wala du yow foofu Faatu daldi ne ko man la joteel ma juum daldi jël paaka daldi koy jam Faatu dafa wax loolu rekk Mor daldi koy tëgg ab mbaj boo xam ne yéene ju mat sëkk la ci àndal foofu Sàmba daldi bu max Mor daldi koy wax ne yow xanaa dangaa dof Faatu mi ngay doon nag wala gisoo ma foofu Mor commencé di xuloo ak Sàmba ne ko lii sa yoon nekku ci diggante jëkkër la ak jabar mu ne ko ba may seetaan nga koy dóor sa loxo su ko laalaatee daldi dem ak moom fu metti indil ko peleñaa bu rëy rëy moom Sàmba ba ñu ci dara foofu tam Mor daldi wax ba sonn génn néeg bi wan ko ginnaaw Faatu moo ngi teg boppam ci kaw lal bi jàpp lexam di jooy ndax dóor bi ko Mor dóor metti na lool waaye lu dóor bi metti Mor mi ko dóor ak yuuxu yi mu koy yuuxu te mu nekk góor moom Faatu ñu koy xas nekkoon na lu ko metti lool ndeysaan Sàmba daldi toog ci kaw lal bi yëkkati Faatu nax ko defal ko taf ko ci kawam ay ronqooñu Faatu di tooyal ay yéreem moom xolam daldi tooy xelam nekk ci seen yaay jooju di Aysa ay ronqooñam commencé di sotti moom Sàmba waaye noonu la taxawoo ki nga xam ne mooy Faatu seetaanu ko benn yoon Ami mu ndaw tam ndeysaan moom sax moo waxtaan ak góor mu ndaw pour ñu jug xool seen yaay ndax dégg nañ ko muy jooy te déggoon nañ tam seen papa di yuuxu ginnaaw bi seen papa tamee dem Ami comme que moo gën a am xel te moo gën a am yërmande moo soññi góor mu ndaw ñoom ñaar noonu lañ génnee seen néeg ñëw seen néeg yaay fekk si fa Sàmba ak seen yaay ni mu tëddee ci kaw Sàmba bi mu leen gisee ñu dugg ci néeg bi dafa jug moom Faatu daldi tàllal ñaari loxoom ñaari doom yi daldi daw song ko biñ ko songee mu daldi leen di taf ci kawam jël boppam daldi koy tëral ci seen kaw bopp yi di jooy nag ay jooy metti di jooy bay xëxët foofu tam Sàmba daldi leen di yërëm loolu ndeysaan Sàmba noonu la jógee raay bopp ki nga xam ne mooy Faatu ne ko muñal lii lépp jaar-jaar la lii lépp ay jaar-jaari àdduna la bis day ñëw ñu koy nettali lépp jeex te loo muñ lu nekk bànneex la lay jural comme que bi fi sa yaay di nekk sëy la santoon ba nim fi jógee duma la digal mukk nga génn ci sëy bi nem sëy bi fekkee ay dóor commencé na di ci am metti na waaye nag toogal nga muñ daldi fóon jëbi génn won ko ginnaaw bi muy wàcc itam mu ngi programmé waxtaan ak Mor ndax li Mor def metti na ko loolu muy dóor gi mu dóor Faatu ci kanam waaye bi mu wàccee fekku fa Mor fekku fa Rama ndax fekk na Mor jël Rama ba dugal ko ci otoom yóbbu ko hôpital ginnaaw bi mu laajee ñu xamal ko ne yóbboogun ko hôpital moom Mor bi mu wàccee dafa jël Rama jubale moom hôpital pour faj ko ñu xoolal ko yaramam ndax jamono yooyu Mor dafa mel ne ku gëmewul Rama Sàmba bi mu wàccee moo ngi romb yaayam jooju di Ami ci suuf mu ñëw toog ak moom mu laaj ko Mor Ami xamal ko ne Mor moom génn na ba yóbbu Rama hôpital foofu Sàmba daan ne ko yaay nga baal ma maa ngi jéggalu ci kàddu yi ma lay waaj wax waaye ni ma déggee nga waxee ko léegi ci kanamu Mor ba Mor nekk ci état bii wax dëgg yàlla ànduma ci d'accorduma ci ndax kilifa du doxalee noonu te yow nii nga waxee nii day nduru ne dafa am foo féete te ñaan ñi ñépp sa ay goro lañ Faatu sa goro la te moom nga njëkk a gis ci goro Rama mi itam sa goro la donte Faatu li mu def waru ko woon a def waaye yow mii kilifa waroon ngaa xool noo saafara mbir mi wàññi dons bi ba Mor bañ a nekk ci état bi kii nga xam ne mooy Ami daal di koy tontu ne ko yow de sama doom bu yaru nga te bëgguma laa jël benn baat bu lay metti waaye li nga wax ak man d'accorduma ci ndax nit ku bon moom ku bon la rek képp ku bon dañ koy weer
boo ko weeree ba nit ñëpp teg ci seen bët bu ëllëgee loolu dina ko moytu ba dootu ko defati. Faatu mi kat nii ma ko def nii su ma ko defut woon ba Mor dal ci kawam bu ëllëgee dina def lu gën a pire. lii may def nag day nduru yàq waaye ak defar la ndax man magum jëmm laa xam naa nu may defaree. foofu Rama Samba daan ne ko yaay nga baal ma sama yaay nga waaye fekkee nii ngay defaree ànduma ci ndax baaxul. nii ma gis nga doxalee ko moom ci yàq la gën a jege ci defar. maa ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi maa ngay dem. noonu Samba daal di jug daal di koy wan ginnaaw. foofu Ami mu ngi wax ak moom naan ko yow de xale bu yaru nga waaye dafa mel ne dangaa bokk ci ñi ñi bëgg a soppi. ginnaaw bi bis boobu jàllee ba situation yooyu jàll Mor yóbbu na Bintu hôpital bañ defaral ko loxo bi ba mu ñibbisi. noonu itam dal na ci kaw Bintu waaye dal gi taxu ko metti wutee na loolu ak dal bi mu dal ci Faatu ndax Bintu moom yaayam di Ami moo doon ko protéger waaye Faatu tam nangu tuuma loolu aaki moo lépp donte Bintoo jam waaye moom mu nangoo taxaw wax ne moom moo jam. noonu itam noonu la ko Rama tuumaale maanaam Rama waxul ne Bintu moo ko jam waaye Faatu la tuumaal. Bintu doon na jéem a seetal Faatu ndax ku gore la waaye gëmuñu ko benn yoon te Mor gëmu ko benn yoon ndax dafa xam ne Bintu ak Faatu ay xarit lañ rek mu jàpp ne daf koy protéger. noonu lañu wéyalee seen dund waaye tam dundin bu metti te doy waar. Mor amut ak njabootam benn yoon jàmm. noonu lañu wéyalee seen dund ginnaaw bi problème yooyu yépp weesoo. noonu lañuy dundee lu mat 2 semaines jàpp 3 Samba tam bis bu nekk dina woo Faatu nemmeeku ko di xool ba xam moo ngi ci jàmm. Faatu tam daf koy gëmloo ne moo ngi ci jàmm waaye nekkul ci jàmm ndax jamono jooju xat na loolu ci kër ga moom ak njabootam ndax Mor comportement bu bizarre la am jamono jooju ci ay mbir yu ñàkk fayda yoo xam ne ci ay loxoy Rama la jaare. Mor jote na ci ñaari doomam yooyu nga xam ne ñoom rekk la am ba duma leen ci duma yu metti. laal googu nag mel na ne laal na laalaake ndax laal googu Faatu taxaw na ci xuloo ak moom wax ko boppam wax ko ne tam mën naa supporter lépp di la ko muñal lépp loo ma teg ci kër gi mën naa ko tegoo Mor soo ma dóoree mën naa jël soo ma dee rey sax baax na samay doom tamit say doom lañ aayuma leen nga yar leen waaye ay mbir yu ñàkk fayda du ma nangu mukk nga leen ciy dóor di leen xatal ndax lii su yàggee dañ lay ragal te dootuñ am benn bunt ci yow. Mor nekkal nit da nga delloo si waat sa xel nga xalaat li ci sa ginnaaw nga xalaat fi nga tollu ak jamono ji ni ngay dundee ak dund gi ni mu mettee ak li ci sa ginnaaw ni nga doon dundee ak dund gi ni mu neexee bu boobaa Mor di nga dellu si nga la Mor defal li ma la wax waaye Mor nangut a diglu Faatu benn yoon. dund nañ ci dund googu di ko dund gu metti lu toll ci 1 weer ba dugg ci ñaareelu weer bi. Mor jamono yooyu yépp ci këram lay toog liggéeyul ndax mook Samba dañoo am ay problème donte Samba moo ngi koy woo waaye Mor du dem ndax Rama moo naan ko toogal bul dem fenn ndax Samba mii du sa xarit sa kër du waaj a tas ba pare muy ñëw di faral ki ci des ki nga xam ne moo tooñ te waroon a ànd ak man. Samba mii war ngaa dépasser di topp ci ginnaawam di ko dunguru di ko liggéeyal mu lay fay weer. Samba mii war nga ko dépasser sa moroom la comme yow lii mu am nii balay fay weer mën ngaa am lu ko raw te soo ma diggalee rek topp ci samay waaw ma teg la ci code boo xam ne weer bu jot di nga fayee ko salaire waxuma la weer sax waaye seg bis dangay fayee ko salaire boo xam ne salaire bu baax la. ca yàlla ñi nga xam ne seen ay jikko nii la mel yàlla na ko yàlla soppi defal leen ay jikko yu baax ndax jikko yi musiba bu rëy la te nit ku ko amee sag mujj du masa rafet. yàlla na ñu yàlla may ay soxna yu baax te jullite te yaru te déggal ñu dégg suñuy ndigal yàlla tam xiirtal ñu ci lu baax bañ man leen a yor bu teey te bakkane comme ni ko yàlla digle. fii la ñuy yem ak yéen histoire bu tey bi xaar ñu ci épisode bii di ñëw di nga xam dundug Mor fan lay mujjee ak mbondom gi mu jël ak Faatu fan lay mujjee
ak tolof-tolofam yi mu nekk ak Rama mii di ko pexel. fii lañu yem ak yéen épisode 3 bi di leen jox dig daje épisode 4 bi du yàgg dara ci ay bis yi di ñëw insha allahu rabbi jërë ngeen jëf.